nous ne pouvons pas encore. Fi rek bo fi jël parole dama fay jël parole ci ñaari bëf ben jamono ñu tolli yalla def na maati yi khalifa cheikh maysoudou bignan sama day taw ñaarël ba dama fay taxawé place jamm ma ci sëpp ndax fi ñu tej ni ñi ñi ñepp sooy sëngal lañu do do fa waxé nak kep ki kaddu cheikh maysoudou bignan mais kaddu ak jamm lay waxé lay waxé ma ngi leen di leen ziar leen set yi ñep ñi nak seeni ndey ak seeni bay dëgg yaa lañ ko woyé xolal sama yaay ñoom ñep ñu bokk sama gënal yaay sama yaay nek seen ndey sama yaay nek seen bay ñu fu leen nak ba ci digënté dox ak mu mbokk digënté ñi sant ñi ci la jëlé fébal diko yobbu Allah ki yaay mo do sama taw yaay yaayam wërbeutugu def mo taw ñom yaay musta waxtu lu jëf ci ay domam tudul man mi may tawam sama rak di gën adna bu yagul mo mo nekkon ciat señ bi dina gëreem dina sant sa téway ah limay dëkk wax nak moy yana mi ñu sant ñak mo fi khalifa di khalifa cheikh ngouran ñam way ba dara ñen mi moy khalifa mafu ñel ñu yag lool mu taxawé place lool mu ci sëgëm lén boba bama yor bayam boba xali yi ñu mafu ñel dul yëf kën téké bu mom bi mo jëkku dul jëk jé baax mafu ñel ba dara ñen mi mo ci jëkku jëd mo ci jëk baax ba muy sampal ñel mafu ñel boba ap apparateur bamuy saxal ndjel mafu ñang bobu mom mi apprenti la sama mag yar ko may ko do fu lu ñang ma sa taxaw rek ki taxaw la fete na xale yi nak ci côté bay bu ne kenn jambu ci mafu ñu ndax mo lu ci way xel lu mala lu mënul lepp na te taw cheikh ngouran ñang bi momit yalla def na momit ñi sant ñang mo fi taw ndax ba ma tam ke genné aduna li na shirif bo ba lek mom ñu arel bu ñuy wax la khadir ya ci senegal bi den ci boole sunu mom ndax cheikh maysa du bañal mom la cheikh ci raw sek bu ngoran jikko cheikhal sama mam tuddu ko ñet do bu tuddé dom do wax ñu denc ko ak adrame ci ko bëggé won bu ñuy wax xadir ci senegal bi solo ma bokk ci ñëkk ci sëri bari ko gëné déggu ñu ci togaay bi yaaka way do bu gor fatte rek ni taxawuma fi place mu ñi sant ñang mais dama fay taxawu place jaam